jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di gërëm bu baax ci leen sant yéen a ngi ci As-Samadiyya TV ba tey mbokk yi ñoo ngi ci bisu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ibn Cheikh Mouhamadoul Fadal di Serigne Modou Bousso Dieng Mbacké fii ñu nekk ni tembe nag di benn ci ay ëttam muy ëttu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké di kenn ci ak njabootam ñu ñëwoon fii itam nag mbokk yi xam ngeen ne bis bi ni ñu koy dundale fépp moom la ñu koy dundale fii ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké ibn Serigne Modou Bousso Dieng Mbacké bi ñu yegsee itam nag sëriñ bi boole ñu ak kenn ci ñi nga xam ne dañu koy taxaw bu baax a baax ci liggéey bi muy Serigne Mokhtar Kane mi nga xam ne moo toog ni suñu wet ngeen xàmmee ko bu baax a baax nag ci yëngatu yu bare ci biir dëkk bi rawatina lu ñeel kuréel gii di Rawdu Rayaahin waaye fii ci ëtt bi nag mbokk yi tey ñu fekk ko ci wetu sëriñ bi boole ñu ak moom ngir nu war a waxtaan ak moom ci jëmmi bis bi ak ëtt bi ñu nekk di ëttub Cheikh Modou Mourtada sëñ ma wax ñu ngi lay ziyaara bu baax di la ndokkeel ci bis bi di la bàyyee kàddu gi nga yëkkati ko jëmale ko ci bis bu tedd bi ñu defal Cheikh Modou Bousso Dieng Mbacké ak ëtt bi ñu nekk tey di ëttub Serigne Mourtada Mbacké. waaw kañ salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bachir ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu tamit mbokki kër gi nu bokkal kër Serigne Touba muy benn ëtt Cheikh Mouhamadou Fadil di ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha ci fii ñu toog nag di kër Serigne Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadil neen ko baaxoowe rek ci ab jullit ci bis yu mel nii bu ñëwee ñu bëggoon di ci taxawee ñetti mbir muy li ñu tuddee tudd yàlla ci anam yëpp moo xam nag buñ ko mën a jaaree rek ñaareel ba tam di ci sant sunu borom mi dogal coobareem ci lii ci anam yëpp waaye ñetteel ba tam di ko fàttaliku bi nag mooy ay jikko lan soxla ci moom jikko yooyu nag moo nu fi indiwaat ginnaaw bi ñaari yëpp jàllee ndax jamono moo laaj ñu xoolaat sunu bopp xool ki ni wooteel kan la xool moom it ci lu mu nekkoon ci jikko yooyu yuñ ci mën a jël loola tam moom lañ fi indi fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Cheikh Modou Moustapha nga xam ne moom it ab cër la ci kër Serigne Mouhamadou Mourtada Khadimu Rasul kon sëñ Modou Moustapha moom Serigne Modou Bousso Dieng ci boppam ab bisam la ci ëpp solo mooy ginnaaw bu ñaaree jàllee ñu jàngat ak dundam mooy jéem a xam ci ay jikkoom jikko yi nag bokk na ba ci gën a rëy mooy ak dogu ca dogu nag pas-pas moo koy lal ca fu pas-pas nekk ak dogu lal ko mu yëg ca bayitu sëñ ba bi wax doon naan ni danoo war a am ulu himmatin mooy yitte ju kawe ndax lépp lu taxaw rek yitte ju kawe moo ko taxawal ca lu taxaw dara na bu fa yitte ju kawe taxawut la fa nekkoon mën naa màbb kon nag ñett yoo waras na kaa xool ci moom ak bëgg sëriñ bi te bu ñu waxee bëgg sëriñ bi nag mooy bëgg diine ca mooy fexe ba ku la gis ci yow diine ca mooy ku la gis ci yow sëriñ bi beneen bi tam bëgg say mbokk ndax say mbokk ñooy nekk sab nattuwaay ndiwu baax na ndax mbokk yaa ko wax kon taxawu say mbokkit dafa bokk ci sant yàlla taxawu tamit ñi nga xam ni danoo ànd ak yow ngir yàlla ci sëriñ bi taxawu leen ci seenug mën taxawu leen tamit seenug tële ndax suñ borom nag moo bindee noonu mën ak tële ndax sëriñ bi tam dafa nekkoon ci loolu islaam tamit nekkoon ci loolu ci jikko boobu tamit war nañ ko jël ci moom war nañ jël ci moom it yiw ndax nit ku baax yi dafay yiw ci kàddu yiw ci jikko yiw ci doxalin ndax loola dafay tënku ci sëriñ bi li mu tënkee yoonu murit mooy xam-xam bu am njariñ teg ko ci jëf ju sell waaye teg ko ci yar ak teggin ca ñett yooyu nag bu ci génn ci nit ki dana am jafe-jafe ndax xam ngi mooy tax nga xam li ngay def lu ca jag ak lu ca jagadi mooy taxit nga xam defin wi naka lay war a doon mooy taxit nga xam ne li ngay def yàlla rek nga ciy wut ca mooy adabul mardi yi mooy jikko ji moom lépp lu cër yi di jëf làmmiñ bi di ko wax xool bi di ko fas su ci sàkkuwul ngërmal sunu borom ci jullit bi loolu amulu ko njariñ kon nag dana yàlla dana jaadu tamit jikko yi ñu xam ne Cheikh Moustapha loolu mi ngi woon ci moom nit la woon tamit ku am fulla ndax fulla nag ci la lépp nekk
sëñ Moodu Moustapha al Karim mu baax ma da daan wax ni fulla ak fayda. fulla mooy lu baax nga nekk ca fu baax yamet nga yem ca, fayda nag mooy nga wét ca ak nga ñàkk ca ak wét. kon loola tamit lu jar a bàyyi xel la ci ñun. jar a bàyyi xel suñu digganteeg sëriñ bi ca mooy aar ko nag mooy tënku ci diine, fexe ba li ngay wax li ngay def deesu mën a jaar ngir jam sëriñ bi, waaye deesu mën a jaar it ngir xeebatal sëriñ bi. waaye teraanga ji la suñu borom di joxit nga bokk ko ak jaamu yàlla yi. dimbale tamit ku ci taxawu woon la, ku amoon ak yëg la tamit ci doomu aadama yi, ku leen daan dimbali la ci façon yëpp, ku amoon yitte la tamit ci sëriñ bi, ku bàyyi woon xel tamit ñi mu bokkal sëriñ bi ci ay mbokki boppam, waaye mbokk yi mbokkoonte umma islam yëpp bàyyi woon na leen xel. nit ku tabe la woon tamit, tabe lu jar a bàyyi xel la, waaye nit la ku tabe woon tamit ci poosam, waaye ku taba tamit ci jikkoom, waaye tabe tamit ci jëmmam. loolu tam ñu jaxasoo ak moom ñëpp gisoon nañu loolu ci moom. bàyyi xel tamit ni ku fonkoon njabootu Serigne Touba la, kon ñun tamit yooyu it war nañ koo jël ci moom. ñu bàyyi xel tamit ku yaatu woon ci njaboot la. yaatu ci njaboot nag mooy ñi la sunu borom jox ñu doon sa njaboot ak bopp gu la jige ak gu la sori yëpp, dro ak yi nga xam ne war na la si diggante ak ñoom nga sàmm ko. te loolu tamit ku ci nekkoon la. ku nangu woon a liggéey la tamit, ab liggéeykat la woon, ndax ku sañ ci dëkk la, ku yare la, ku xamle la, ku yeete la. te loolu tamit jikko la yoo xam ne islaam da ca taxawoon bu baax a baax. ku fonkoon tamit ñiy jàng ak ñiy jàng la, mooy ñooñ xam-xam, ndax loolu kat sëriñ bi lim ci liggéey fonkoon wane woon na ne njabootam fonkoon na loolu lool ci njaboot gi, waaye tamit ñu bokkal sëriñ bi ba ci tamit ñi ne ci biti daana jaxasoog ñoom. li ko suñ borom wërsëgale woon ci teraanga tamit daan na ko bokk ak ñoom. ca sallallahu alayhi wa sallam day wax ni benn rekk ci bon mooy juróomeel ba. kon na nga bëgg borom xam-xam, baa nga bëgg ki ciy liggéey ci xam-xam wala ñuy liggéeyal xam-xam, waaye ba ca bon mooy juróomeel ba. ca booba nag ku baax ca bëgg la yiw doo ca nekk. nit la woon nit koo xam ne ku amoonu jaxasoo la. nit la koo xam ne tamit ku yaataloon la. nit la koo xam ne tamit ku ubbeeku woon la. waaye nit la woon koo xamante ne bi tam sunu borom mayoon na ko mu am ijaaba joo xam ne lu mu mës a dénk sunu borom sunu borom jëf ko. loola nag ca barkeb alaalij Fallu, waaye namit li ma wax sàng muy yitte moo ko mayoon loola. yitte jë ko mayoon lool nag mayoon na ko ci ne lu mu wax ci sunu borom dana ko def. te loola nag ak yëg la, ak yitte la, ak yéeg la, ak daraja la, ak maqaama la. te loolu tamit liggéey bu yaatu la laaj, jëf ju réy tamit la laaj, ndax jaaroon na ci loolu lépp. ndax Cheikh Mamadou Fadil joxoon na ko waaye juróom Cheikh Moustapha nekkoon na Daaru Naim ak ñaari mbokkam muy sëñ Aliou sëñ Modou Moustapha ak sëñ Modou Raqiya moom sëñ Modou Mamoun. kon nga gis ni fi ñëpp jaar fa la jaar, ba jàng jotee jàngal nañ ko, ba tarbiya jotee tamit tarbiya nañ ko, waaye ba liggéeyal waay juróom jotee tam liggéeyal na waay juróom. kon nag laa xaraabata fii nit la woon daal koo xam ne ñun ndaw ñi war nanoo jàng jikkoy bëggante ci moom, war nanoo jàngit jikkoy yëgante ci moom, war nanoo jàngit jikkoy am orma li suñ borom ormal wares na koo jël ci moom. wares naa jël ci moom it bëgg lu baax, wares naa jël ci moom it dëggu, wares naa jël ci moom it bëggante, wares naa jël ci moom it dimbalante, wares naa jël ci moom it xam li nga yor ca suñ borom jox la ko ca nga àttan ko bokk ak jaamu yàlla yi. waaye wares naa jël ci moom it gëm sëriñ bi, ndax li mu am nag ngëm moo ko may. ndax suñu borom bam ñuy wax ku góor ak ku jigéen na ci yem, la ci am solo rek mooy foofu wa mu'min lan waxoon. ku def lu baax di góor wala jigéen sart ba mooy nga nekk ab jullit. ca moom yooyu yëpp taxawu woon na ci. kon nag ñoo xam ne bis bi ni mu baaxoo ci bis yi ëtti Serigne Touba yëpp noonu nii la amee fii. tàmbale ko ci ñett yooyu mu tudd, muy tudd yàlla ci xeet yëpp ak kañ ko ak gërëm suñu borom ak tagg ko mooy sant ko, waaye tamit fàttaliku jëmmam jooji ci dundam gu baax gu barkeel ga. ñaanal ci nag njaboot gi ñëpp, tàmbale ko ci bunt bi muy kër Cheikh Mourtada mi ñu nekk ba ci kër Cheikh Abdoul Qadir Serigne Jili, waaye ci seen wayjur sëñ Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil. waaye ànd ak loolu lépp it ñaanal kii di Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moom lan suñu borom duruse tey ci kaw suuf, suñu borom wéral ko, guddal ko, waaye dëbb ko kàttan ba liggéeyam benn nag na ci kanamam. muy wax ne liggéey ba mu laal suuf. kon nag yàlla na ci suñu borom defal kàttan boobu.
lii yitte la ndax alquran moo ko digle dee leen wër lu baax di wax lu baax di xam la lu baax su leen ko defee rek am lu baax kon nag sëriñ bi mi ngi leen sant mi ngi leen gërëm ak mbokkam donc mboolem taalibe yi mu bokkal ëtt bi ci yendoo gën a yendoole ca fas yéene ci ànd rek da ci sàkku ngërëmal sëriñ bi yàlla na suñu borom defal njëkk ak teraanga ca nangul ñu ca xiir ñu ci boppam barakat Cheikh Mouhamadoul Moustapha jërëjëf